koy wax mooy baatum naba la koy waxee. naba moom nag dañuy fekk mu bari lool ci alxuraan ci ay siyaax yu mu ko indee yoo xamante ni bii da koy indi te fu mu ko indee rek da koy toftale sifa ba mu cay toftale mooy naba azim wala naba yaqin wala yu mel noonu. kon loolu day wane ni lii lu am njëriñ la ci dund gi. li ñuy wax xabar nag buñ demee ba tudd ko nabaale mooy am na beneen tournure bu mu jël mooy am na détermination am na benn jeexital bu muy am ci dund ki koy jël wala état bi koy jël wala entreprise bi wala yu mel noonu. buñ demee alxuraan ba tey fekk nañ ci lu ëpp juróom fukki baat wala lu ko ëpp yoo xam ni ñu ngi ko jëlee ci naba yooyu. di nga ja fekk baatum naba am na surat naba yi sax am na ci nga fekk ay seex ay aw nabbiukum nga fekk baatum nabi yu gi an nubuwa di nga fekk sa aw nabbiuka di nga fekk baat yu bari yoo xam ne bu ñu ko doon lim mën nañ fee yàgg lool te duñ ko jeexal. teyit dañuy gis ci alxuraan ni nguur giñ ciy nett li ni moo gën a réussir mooy ki nga xam ni moo mas a yilif àddina ci ay jullit kenn ki Seydina Suleymaan la keneen ki Buxta Nasar la aw astafurlah Zulqarnayni waaw maanaam buñ xoolee Seydina Suleymaan bi ko yàlla di nettali xisaam bu siiw boobu ak Balxiis dañuy gis ni renseignement da cee am solo lool lool lool. wa tafaqada at-tayra fa qaala maa lii laa ara al-hudhuda am kaana min al-ghaa'ibin la u'adhibannahu 'adhaaban shadiidan la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin. ba mu xoolee picc yee nga xam ne Suleymaan amoon na fu ne amoon na fa ay agent renseignement amoon na ñu koy indil ay xibaar mu xoolee picc yi gis ku ñuy wax hudhud mooy Musa Njubri yéen a ma koy gën a xam ci ni muy firi ci wolof sax. ba mu xoolee gisu ko daan ni anamu nañ ma ko xoolal fu mu nekk dina ma indil lay wu wér maanaam xibaar bu wér ci état parce que état loolu koy dundal renseignement moo koy dundal wala ma teg ko mbugal mu metti waaye ba Hudhud ñëwee ngir dalal xelum Seydina Suleymaan dana ko axattu bi ma lam tuxit bi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. kon liñ ciy déggee mooy xibaar dafa war a wóor xibaar ngir mu tudd xibaar wóor lay def war a doon dëgg loolu mooy tax mu tudd xibaar. yonent yi fi yàlla yónni tamit li tax ñu féete ñu kaw lépp mooy dañ ñoo ëppi xibaar yàlla di leen a wax lu mu waxul kenn jox leen ci xibaar lu mu joxul kenn jox leen ay wax yi leen awhaam leen jox ay gént yoo xam bi ñu ko géntee mook wax yooyam loolu moo tax yonent yi féete ñu kaw xam luñ xamul ndax àddina dañuy dund ci àddina boo xam ni dara wóoru fi tout est incertain lépp dara amul dara lu fi wóor lu fi nit mën a wax ni lii wóor na li wóor nit ñëpp mooy dee kese moo fi wóor dee ginnaawam ndax dee lu nit xamadi xam na ni dina ko def koo gisit loo xamadi ci moom dara mooy xam nga ni dina dee nag ginnaawam dafa am lu koy féete ginnaaw lu koy féete ginnaaw mooy alxayaatul barzaxiya wala alxayaatul uxrawiya ñaari xayaat yooyu nag kay ñëw di ñu ca xibaar dara kooku yàlla da ko tudda annabiyu ndax da ko cay jox ay xibaar yu wóor yenn ni léeg-léeg mu ñëw di ñu bégal bañ sawar ci di jaamu yàlla wala mu ñëw di ñu xupp bañ sawar ci di jaamu yàlla ngir mucc ca lam ñuy xupp. beneen bi it mooy nit ki bu xoolee ci jëmmi boppam alxawaasul xams mooy les 5 sens nit ki yi muy yége juróom la mooy lu mu laal wala mu fóon ko wala mu gis ko wala yenn nag yi alxawaasul xams ñëpp xam nañ ko juróomi sens yooyu yëpp bu ci nekk day jël xibaar maanaam yàlla dañu ko defaral ngir ñu mën a am xibaar loolu lañu ko yàlla defaral
renseignement nag dafa am nuñ koy jëlee dafa am noo xam ne noonu lañ ko war a jëlee mooy xam nga renseignement dafa doon loo xam ni comme ni nit di lekke noonu la ko war a di defee renseigné wu ni nit di lekke noonu la ko war a defee léegi nag day ci société yu mujj yi suñu société yi dañoo dem ba dañuy yaakaar ne journaliste bi moo ko war a def moo war a di renseigné wu ñëw jox la wala yu mel noonu fekk ni du noonu demewul noonu léegi nag ni nit di renseigné woo benn technique la technique bi moo ci am mooy nga xam lan nga bëgg a xam mooy nga identifier li nga bëgg a xam boo ko identifier boo paree nag nga collecter information yi la nga ca mën a am ci xibaar nga dem jëli ko boo ko jëlee nag taxul ba tey nga mën koo jariñoo xibaar bari nga koo jariñoo da nga koy traité ngay traité xibaar yi faaw ñu traité ko xool lu ciy dëgg ak lu ci du dëgg lu ci yenu maanaa ak lu ko ci yenuwul analyser ko boo paree nag xibaar boo ko analyser ba am ni lii dëgg la wala du dëgg ñaar lay jariñ benn mooy nga tasaare ko wala mu jariñ la nga bañ koo tasaare nga agir maanaam bu jaree jóg jëf dara nga jëm jëf ko loolu moo waral état yi ak këri liggéeyukaay yi ñoom ñëpp dañoo mas a jox renseignement maanaam dayo boo xamante ni bi joxuñu ko sax yeneen mbir yi ndax état yi ay politique la ñuy am politique yooyu la koy orienté renseignement la mooy xëy na renseignement intérieur la mooy xibaar yi ñuy am ci biir réew mi wala renseignement extérieur wala xibaar yi nga xam ni ñu ngi koy am ci bitim réew renseignement intérieur boobu nag léegi-léegi mooy dimbali état bi ba nga xamante ni bi dina mën a orienté maanaam politique am xam li aw askanam soxla xam li nga xam ni mooy nécessité mooy li nga xam ni buñ ko amul làmbaay ñaaw wala yu mel noonu moo tax damay wax ne xibaar mooy li nga xam ni ñépp ko am dañ koo bari la lool li ñu wër lépp ay xibaar la waaye kenn doylu ko kenn doylu ko nit ñi foo leen fekk ci wër ay xibaar la ñuy nekk état yi foo leen fekk ci wër ay xibaar la ñuy nekk liñ ciy dépensé kenn xamul nu mu toll moo tax bu ma ñëwee ci ma tudde ko macro renseignement wala macro information maanaam mooy renseignement ci nday ja maanaam ca renseignement ci anam gu kawe koo xam ni fa lañ koy waxee ndax dafa doonul lu simple buñ koy wax nii rek da ngay jàpp ni mooy li la télé bi di wan wala rajo bi di la ko wan wala nga jàng ko ci internet bi waaye gën naa rëy loolu boo gisee tey ci recherche yi ñuy def ngir xam suuf si li nekk ci biir wala planète yi yàlla bindaat ci ay planète lan moo nekk ci biir nit ñi ak société yi nga xam ne ñooy yëngu ci loolu dafa am société yoo xam ne exploration rek la ñuy def mooy wër lan moo nekk ci suuf si lan la suuf si ëmb ci ay meññit wala ay mine maanaam ay mbell yoo xamante ne bi dinañu mën a jariñ mooy pétrole wala gaz wala zircon wala leneen ak leneen loo xam ni nit ñi dinañ ko mën a jëfandikoo boo xoolee fii ci Sénégal fan at yi jàll rek da ngeen dégg ñu naan ay signé nañ ay contrat d'exploration maanaam contrat bu wër nga gis ñu ne entreprise bi ñëw ngir def ko ngir signé contrat boobu day fay ay milliards kon da ngay xam ne lii dul ndaw ay milliards ci wër loo xam ne yow wóoragu la xamagoo ba xam mi ngi fi wala nekku fi waaye renseignement yooyu boo ko jotee da lay mën a servir lu bari ndax contrat yooyu rek am na ay businessman yoo xam ne dañ koy wut ñëw ci état yi ba am ko buñ paree dem jaay ko dañ koy jaayee lu bare bari ci alal nga xam ne amaguñ sax xibaar bi waaye dañuy contrat bi rek la ñuy am maanaam may nañ leen ñu war a mën a ñëw wër fii wala ñu mën a ñëw xool lan moo fi nekk loolu rek dañ koy jaayee ay milliards de dollars boo xoolee tey entreprise yi maanaam këri liggéeyukaay yi ci àddina bi
mën naa ko jëlee sax ci kër liggéeykaay yi gën a mag yi nga xam moom la ñu ay firme internationale nga xam ni bu ma ko doon misaal tey lu mel ni Coca-Cola wala ma ne Mercedes wala ma ne tey entreprise bu mel ni Google wala yu mel noonu foo leen fekk dañuy financer ay recherche boo demee ci université yu mag yi dafay am ay département yoo xam recherche rek la ñuy def ñaare yooyu ya koy financer lu ci ëpp ci entreprise yu mag yooyu la dañuy ñëw di financer ay étudiants yoo xam ne nii wala ay doctorants yoo xam ne recherche rek la ñuy def di xool di développer di saytu di xam lan moo xew ak lan mooy waaj a xew ay programme ay interface yooyu rek dañuy gëstu buñ demee it ci wàllu militaire moom renseignement dafa jël maanaam dayo boo xam ni kenn xamul nu mu toll ndax buñ delloo tuuti ci histoire état yi ñu xam ni amutoon bu njëkk armée amoon armée moo am monopole pouvoir maanaam moom lañ jox doole ji mu mën a xeexe te mu doon lu légal nga xam bu jógee dal ci sa kaw da koy mën a justifier danaan lii moo tax dal gi mu dal ci kaw yow yaay perte armée yooyu nag ñoo moomoon état yi ñoo yoroon état yi armée yooyu nag dañuy fekk ni ñoom seen lépp renseignement la woon ba ci buñ delloo ci diine nii dañuy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jëfandikoo renseignement lu bari gisee bi muy waaj a xeex Badr gis nga booba dafa yërndu ba xam ne yëfari génn nag seen benn caravane buñ génn mu dab leen xeex ak ñoom buñ demee it ci buñ demee ci noonu dañuy gis ni ci xeexu Badr benn Abu Sufyaan dañuy nettali ni li mu xamee ni yonent baa ngi ci kawam maanaam mi ngi dox ci kawam mi ngi ciy tànkam maanaam mooy bi mu demee ci teen boobu mu dem bëgguma dugg ci siiratu ndax xëy na maîtriser wu ma ko waaye bi mu demee ci teen ba na mu xamee ni yonent baa ngi ci kawam mooy dafa gis ay neefere giléem mu ko tojee gis ci tàndarma xam ni yii kat Madina lañ jógee mu xam ne waa Madina sori wuñ fi kon tey jii nag maanaam léegi bu ñu demee ci société yu mujj yi dañuy gis ni suñu jamono ju mujj yi mooy temps moderne bii ñuy dund nga xam ni moo commencé ci ñaari siècle ci ginnaaw dañuy gis ni renseignement daf cee am solo lool buñ ko jëlee ci asawral français maanaam kii bi nga révolution française bi nga xam ne moo am li ko gën a motiver maanaam wala mu gën koo may doole ba nga xam ne am na mooy pouvoir bu ñu amoon ci renseignement nga xam ne dañoo xamoon état bi xam ay points faibles am jàpp lépp moo tax ñu mën a réussir coup boobu loolu ci la yu bari jógee ci la maanaam découverte scientifique yi nga xam ni ñu ngi ko xam tey di ko jëfandikoo ci alaat ci ay matériel yu bari révolution boobu moo ko jur jamono yu mujj yi nag buñ ci demee dañuy fekk ay puissance yu xew yoo xam ni ñoo ci am puissance yooyu am nag lu ci mel ni Russie daa doon puissance boo xam kenn mënatu ko nattable ñu fekk fa États-Unis fekk fa Allemagne fekk fa keneen ak keneen buñ demee ba ci deuxième guerre mondiale bi mu jeexee dañoo gis ni ay agence de renseignement dañoo commencé di juddu fépp boo demee Russie nga fekk fa KGB doon entité boo xam ne ci wàllu renseignement maanaam xëy na daanaka li ñuy wax daanaka ak wilaaya lañ yor rek ci renseignement ñoom daanaka ak wilaaya lañ ci xaw a yor maanaam kuñ jóg ci say tànk luñ bëgg a xam daanaka dañ koy wan a xam ba ci président Russie bii ñuy wax nee nañ agent de renseignement la woon maanaam jaar na ci renseignement ba tey li lay xamal renseignement am na solo mooy agent yi ñu fay recruter yëpp ñi fay dugg foo leen fekk ay agent surentraîné lañ maanaam agent yi nga xam ne bu fekkoon dañoo war a ñi agent normal yi maanaam militaire normal yi dañoo war a entraîner 10 ñoom 100 la ñuy entraîner xam nga loolu lu tax
mooy ñu mën a résister bis bu ñu leen jàppee ngir borom mën a jël ci ñoom ay renseignement maanaam torture yi ñu leen di torturer fekk ni entraîné nañ leen ci ñu mën a supporter métit bi ba nga xam ne loo leen mën a teg ñoom pour jël ci ñoom ab renseignement mënoo fexe bañ jox la ko. loolu nag ba mu amee da ngay gis Amérique tamit dañoo teg lu mel ni CIA yi Amérique ñoom dañ koy tudde affaire intelligence lañ koy wax mooy intelligence lañ koy wax mais yooyu yëpp affaire renseignement la renseignement moom daanaka monde la boo xamante ne bi monde bu garaaw la boo xam ne bu ñu koy wax nii day mel ni àddina bi bii ñu nekk nii moom ci suufam la nekk maanaam ay nit lañ ñoo xamante ne bi ni ñuy opérer mënee su la ko wax nii sax ni armée yi amee nii am na ay armée yeneen yoo xam ni kenn xamul fu ñu nekk ñooñu ci renseignement rek la ñuy dox boo demee Russie yi dañuy wax ni ñoom seen KGB boobu rek nga xam ne léegi mooy AFP am nañ lu ëpp 1,5 million ci ay agents boo demee ci CIA bu Amérique am nañ lu ëpp 20,000 agents am nañ lu ko ëpp boo demee M16 nga xam ne ñoo nekk Angleterre am nañ lu ëpp 3,000 agents loolu sax da koy ëpp waaye ndax ñoom duñ joxe seen chiffre exact ñoom duñ ko joxe lépp ngir nëbbutu rek mooy tax français yi it ñu ci am doole lañ ñoo xam ni ci temps moderne yi maanaam ci jamono yi ñu nekk dañ ci am doole lool ñoom li ñu am ci agent kenn xamul nu mu toll dañuy opérer fépp. bu ngeen gisee ginnaaw guerre yooyu bi ñu amee guerre première guerre mondiale deuxième guerre mondiale ñu amee relation diplomatique ci la taxawee relation diplomatique nag li ko taxawal lépp renseignement la ndax nit ñi dañuy jël par exemple Sénégal dafa am ambassade ca Gambie ambassade ba Sénégal am ca Gambie moo Sénégal a yem maanaam Gambien mënu faa dugg te amul autorisation wu état wu Sénégal. loolu lépp nag liñ ci jublu mooy autonomie ba ngay am tey agent de renseignement espion yi ñuy jàpp nga xam ne dañuy daw dugg ci ambassade yi bu ñu leen ndax espion boo ko jàppee moom état yu bari liñ ci digle mooy rey wala peine yu metti yoo xam ni nit ki daanaka bu ci génnee dootul am njëriñ boo gisee ginnaaw guerre yooyu nag ambassade dafa am réew yëpp am ay relation diplomatique yooyu yëpp yi ko waral du seenu mbaax wala bëgg a duggante wala kii mais parce que état yi amuñu intérêt état yi ay bandi lañ daanaka li ko waral mooy am renseignement le maximum de renseignement mooy li ma wax léegi renseignement dañ cee am lu bari waaye doyluñ ci moo tax kenn xajalu ci kenn xajalu ci kenn buñ seetloo ci jamono yi nga xam ne état bu ñuy wax Israël nga xam ne bi mu juddoo yàggul ci juddoom rek lu matagul téeméeri at bi mu juddoo ndax ginnaaw ñaari guerre yooyu la judd daanaka Israël tey influence bi mu am ci àddina bi niñ koy dégloo fu mu waxee ñu ne waaw naam dafa teg loxoom ci yu bari yoo xam ne renseignement yi mu am mooy ci wàllu finance da cee teg loxoom wàllu lobbying maanaam ni àddina bi di doxee mafia yi am ci suuf ni ñuy fexee ba tegu chef d'état ni ñuy fexee ba état bi ñu infiltré ko dugg ca ba di xam xibaar yi yooyu yëpp ñu am ci lu jéggi dayoo ba seetloo Sénégal jamono yële jàll yéen a ngi dégg ñu ni am na benn agence Israël boo xam ne dañoo amoon seen benn logiciel bu ñu indi woon di ko jaay Sénégal logiciel yi bari nañ ñu ci espionné lu mel ni Pegasus boobu ñu ngi koy wax Israël loolu moo ko may doole mu am doole ci àddina bi ba nga xam ni ñëpp dañ koy bàyyi xel renseignement dafa mujj mel ni comme li ñuy wax ni blé dafa doon benn ci arme yi nga xam ni àddina bi da koy xeexee wala agriculture maanaam mbay dafa doon benn ci arme yi nga xam ne àddina bi da koy xeex ku mel ni États-Unis tey mu téye loxoom rek ne joxatuma kenn dund àddina bi dañ koy yëg loolu gis nañ ko ba ci Russie gi ak Ukraine bi mu amee gis nga chef d'état yi ñenn ñi sax dem nañ ba foofa ngir ñaan ñu indi ab dund ci dëkk yi loolu li ko waral mooy ñooñu dañoo am doole monopole bu ñu teg ci seen loxo fexe ba téye dara ci àddina bi waaw àddina bi ni mu demee nii dafa doon daanaka dunduk àll la ñuy dund maanaam ku man sa moroom duma gayndeek ay till ak ñooy dund ci àll bi ku ëpp sa faw am ku nekk ak lu mu xereñe am na ñoo xam ni lu gaynde bari doole du leen laal ndax xam na ni kii mënul ci ñoom dara wala bu leen laalee mooy gaañu
noonu nag la àddina bi demee état yi dañoo mujj ku nekk fexe ba téye dara daanaka def ko soog moomeel loolu nag moo tax ba Israël am doole ji mu am ci àddina bi bu ñu xoolee tamit coopération militaire yi am ci àddina bi maanaam mooy dimbalante ci wàllum xeexukaay wala dimbalante ci militaire bu ñu koy wax nii dañ naan dimbalante ci militaire rek mais lu ci ëpp renseignement moo tax parce que boo xoolee base militaire yi nga xam ni ñooy am ci dëkk yi par exemple boo jëlee Sénégal gi France am na fi base boo xam ni France nee na day ñëw pour protéger ñu waaye bi Sénégal ne ko bëggatuñu ko protéger ñu dañoo bëgg nga dellu sam réew da koo jaral mu xeex ba teg fi ba am président bu mu jubóol boo xam ne mën naa jubóog moom président ba mu ñëwee la mu njëkk a def mooy sortie bi mu njëkk a def dem France mooy signature contrat yooyu wane ni France mën naa ñëwaat kii ñu mën naa ñëwaat dugg ci suñu dëkk ndax aar ñu Sénégal ñun ñëpp a ngi fi France fan ngeen déggagun ñu ne militaires yi français yooyu aar nañ ko wala nangam ci loo xam ni lu amal njëriñ population bi lu ci ëpp renseignement la ak am base ngir mën a jot yeneen dëkk yi maanaam tey bu France amee base militaire fii ci Sénégal da koy may mu mën a jot États-Unis ci lu yomb ndax France ak États-Unis sore nañ ndax yooyu yëpp ay relais lañ guerre yi ci àddina bi mësul arrêté dañuy changer ay forme rek première guerre mondiale am na fi deuxième guerre mondiale am na fi troisième guerre mondiale mooy guerre froide bi bu ñu xoolee ci diggante ñaari pays la waaye renseignement daf ci am doole lool renseignement dañoo dem ba mujj jéggile ko satxul ard wa batinaha waaye dañoo mujj nag léegi dem ci fadaa bi moo indi boo xoolee course spatiale bi nga xam moo am ñuy njëkkante ngir njëkk a dem ca weer wa wala njëkk a dem ci jant bi wala njëkk a sànni satellite boo gisee loolu yëpp ngir mën a am monopole renseignement la mën a xam li xew ci biir réew mi ci biir àddina bi bu ñu amee loolu dañuy may ñu mën a agir ak force xam fi ñuy agir xam nañuy def boo xoolee ci wàllu militaire ba tey renseignement daf leen di may boo gisee tey bu ñu nee missile am na missile ñu ne par exemple Sénégal am na missile nangam ñu toog ñu ne Maroc kat am na antimissile bi léegi Maroc nu mu def ba am antimissile boobu yow missile bi nga xam ne xamoo porteem xamoo ni muy dóore xamoo force bi nan ngay defa xam ko loolu nag léegi li koy nit Maroc di mën a amee mooy day espionner Sénégal renseigné wu xam ba xam ban technologie la Sénégal di utiliser logistique bi muy utiliser armement bi mën a defar antimissile bi maanaam mën a defar li nga xam ni moo ko ci aar ba nga xam ne bu Maroc dóoree loolu bu Sénégal dóoree missile boobu mu mën koo capter sànni ko fële loolu renseignement rek moo leen koy may. renseignement yi nag bu ñu xoolee aussi ci militaires yi ni muy demee da ngay gis ni ñoom dañuy dem plus loin maanaam dañuy dem ba mu gën a sori fi mu liñ fi ñu ciy àgg sax ñun duñ ko xalaat da ngay gis ni maanaam agence de renseignement yi dañuy am ay agents yoo xamante ni bii leen di jaral tey ñu dem infiltrer ab organisation mafia wala organisation buy jaay arme wala organisation terroriste wala yu mel noonu dañuy dem infiltrer ko googu bu ñu koy infiltrer ay agent la ñuy doon ñii dañuy doon ay agent infiltré mooy agent boo xam dafa ñëw taxamus mel ni ñooñu fexe ba dugg ci seen biir di am renseignement yi agent infiltré boobu nag léeg-léegi dañuy dem ba ci kanam léeg-léegi mën nañoo dem ba bu ñu ko jàppee day mujj doon agent double maanaam mooy agent double mooy tey Sénégal dafa yebaloon benn agent pour mu infiltrer benn organisation bi jàpp ko xam ni kii ab agent de renseignement la agent de renseignement bi bu ñu ko xamee organisation bi du ko jàpp ray ko parce que loolu ci avertissement lay doon waaye organisation da koy utiliser waat pour muy jox état bi ko yónni ay renseignement yu
lu teguwul ci yoon maanaam ay faux renseignement la koy jox ay renseignement yoo xam ne dara du ci dëgg ngir teg ko ci ay fausse piste wala yu mel noonu. Bu ko tegee ci fausse piste bu ko defee moom état organisation bi ko jàpp agent boobu da leen di jox renseignement yi état ba mu jóge loolu da ciy am. dañuy dem ba gis ay agent yoo xamante ni bii dañuy dem bay mënee double vie maanaam dem ba am beneen vie maanaam ngir infiltrer benn organisation wala benn lu mu mën a doon benn mafia da leen di jaral ñu dem ba doon ay takk fa soxna ko jaree ñu takk fa soxna ko jaree ñu am fa ay doom lépp ngir joxe impression ni ñoom kat ñi ngi ci ñooñu lañ àndal am fexe ba mel ni ñoom rek ngir am renseignement yooyu. ngeen gisee jamono yi weesu yéen a ngi dégg ay OVNI coowul OVNI mooy objet volant non identifié maanaam benn objet la boo xam ne dañ koy gis rek muy naaw ci kaw jaww ji te xamuñu fu mu jógee xamuñu nu mu doon. fan yi États-Unis nee nañ daaneel na ci lu mat ay am na yum ci daaneel noonu ñii dañ ne Chine ñoo ko yónni États-Unis ngir mën a xam lan moo xew États-Unis ndax objet yooyu am nañ ay technologie yu ñuy àndal yoo xam fu ñu ko sànni ay transpondeur lay àndal day jëlee ay renseignement foofa di ko yóbbu ca seen base de données fañ bëgg muy àgg fa. bu ñu delloo ci ginnaaw tuuti maanaam masalan comme printemps arabe bi amoon yi nga xam ne moo fi jëlee ay Kadhafi ay Ben Ali yëngal Bachar al Assad ak ñooñu foofu boo xoolee renseignement dafa joué lu bari ci monde arabe dañ koy jëlee ca Saddam Hussein li ko gënoon a may confiance ci ni américains yi mënuluñ ko dara mooy renseignement bi ñoo ko wax loolu ñoo ko xamal loolu. boo demee ci monde arabe yi ñu fa am habitude di fa dem dañuy xam ni foofu daanaka koo gis ci agent de renseignement la koo gis ci kër yi ñu koy gérer taximan yi ci ñuy dem ñoom ñëpp dañuy jël ay xibaar di ko jox état bi ndax état bi day soxla loolu daa soxla protection ci biiram waaye daf koo soxla ci biti. état nag léegi-léegi day utiliser ay moyens yoo xamante ne bi ay méthodes déloyales méthodes yoo xamante ne bi yoon mayewu ko ngir am ay renseignement da koy jaral boo gis day jël ay espion du leen yóbbu ci bitim réew. boo gisee état bu mu mën a doon ci àddina bi seen budget de défense am na ci rubrique boo xamante ne bii duñ wax lan la maanaam dañ naan lii ndax budget de défense ak budget bu mën a doon dañ naan budget bi lii moo jëm ci nangam lii moo jëm ci nangam lii mais am na ci loo xamante ne bii duñ ne fii la jëm parce que mënuñu ko wax buñ nee ci espionnage la jëm ñu xam ni réew mi xam ni yow mii lii ngay dépensé ci espionnage ngir yëndu nit ñi boobaa réew mooma day def contre attaque mën naa yokk budget ngir man laa kii ndax finance ku ko maîtriser aussi da ngay maîtriser lu bari boo xamee sa capacité wu finance wu sa adversaire wala sa concurrent boo xamee capacité finance am fi mu toll ci mën a cim koom ci mën a dépenser xaalis boo ko xamee rek daanaka da ngay xam lu bari ci moom da ngay mën a maîtriser force am. moo tax foo fekk assemblée ba ci assemblée Sénégal bi di nga fa fekk loo xamante ay budget yoo xam ne dañ koy voté mais rubrique yooyu duñu la wax nii la fii la jëm yu ci bari ci espionnage la jëm ci matériel espionnage wala financer ay espion wala ay mission espionnage yoo xam ne dañ koy financer ci bitim réew ndax loolu li ci état yi di financer duñ ko sax wax ñoom état yi xalaatuñ ko sax di nettali. renseignement dafa dem ba ci wàllu météo maanaam mooy jaww ji ak li ñu wër alam bi ñu xam ko tey boo gisee avion yi niñ mën a naawee jóge point A dem point B lépp ci renseignement météorologique la maanaam information yi ñu am ci météo wax leen jaww ji baax na man ngeen a naaw ci nangam altitude ci vitesse nangam te doo am problème loolu moo tax accident yi njëkkee bu njëkk accident aviation civile yi daan am yu ci ëpp ci météo la daan jóge mais gis nañ ne at yu mujj yi accident yu bari jógeetul ci wàllu météo
ndax maîtriser guñ maîtriser loolu. yemuñ ci loolu mais pilote yi ci boppam dañoo am benn niveau bu ñu leen di laaj ci xam-xam. pilote pour nga nekk ko da ngay am benn niveau ci xam-xam mën a analyser ndax renseignement analyser ko moo gën a jafe. yenn agence de renseignement yi dañuy utiliser ay algorithme maanaam ay xam-xam yoo xamante ne bii wala ay logiciel yoo xamante ne bii moo leen di may ñu mën a xam boo leen joxee renseignement am na nuñ koy incorporer ci biir logiciel bi dañuy xam kii bi da leen di jox ni maanaam renseignement bi mën naa doon vrai à 50% wala à 60% vrai la boo defee dinañ xam ni lii au lieu que ngay maanaam ni nga koy xamee ci nit taxaw jox la renseignement nga xam ni kii dëgg la wax wala waxul dëgg am na yeneen méthode yi ñuy kii am na test de mensonge yu ñuy am léegi test yooyu yëpp li ko waral mooy mën a xam ba xam xibaar bi wér na wala wérul ndax ñoom ba tey xëy na dégg nañ alxuraan tuuti ni alxuraan di waxee ni fata bayeenu jooja daal ñoom dañ koy jëfandikoo bu baax a baax moo tax ñu waral ñu am yooyu yëpp ay analyste am ay algorithme am ay logiciel ak ay test yu ñuy def yoo xam ne yëpp ngir mën a xam ba xam xibaar bi dëgg la wala du dëgg. météo dañuy gis ni dafa am solo lool boo gisee suñ fii dañ naan météo du dëgg parce que dañuy wax li ñuy wax mënuñoo xam suba day taw wala du taw waaye météo ni muy doxee dafay calculer ay calcul ci lay dox. météo dafay calculer ngelaw li par exemple taw bu ñuy calculer ab taw dañ naa ñu gis niir wu jóge ca gànnaar ñu gis ngelaw li jóge ca Saalum ngelaw li di daw vitesse nangam ñu ne bu tasee ak niir wi kat fii lay tase buñ tasee taw mën naa am ci nangam mën naa am à 70% ñaare loolu bu ñu ko waxee xam-xam la islam maye na ko diine maye na ko xam-xam yi yàlla joxe loolu ëpp na ko boo gisee bateau yi seen navigation yi ñuy def yëpp ni ñuy mën a dawee ci biir géej gi te duñu am benn problème météo leen di guidé météo leen di jox renseignement ci jaww ji ak ci li nekk ci seen kanam ci obstacle wala ay bu ñu waree daw lu bari wala bu ñu waree taxaw wala lu mu mënti demee yooyu yëpp dañ koy soxla. damay ñëw nag ci gestion information mooy information lañ koy téye information dafa doon loo xam ni ginnaaw buñ ko leerloo ba xam ni am nañ ko am nañ xibaar ci ne nangam moo am wala nangam xew na bu boobaa ñaar mooy am benn mooy da nga koy joxe wala doo ko joxe maanaam dañ ko war a publier ñëpp xam ko wala déedéet wala loolu mooy publication à grande échelle mooy wane ko ñëpp xam ko ñu ne lii kat am na wala publication boo xam ni dañ koy jox ñi koy xam du bari maanaam dañ koy jox par exemple ci état dañ koy jox ay ñu néew ñoo koy xam ay chef de service wala ay chef de département ñoo koy xam wala ay ministre ñoo koy xam wala armée bi ñenn ci kilifa armée bi ñooy xam renseignement yooyu boo gisee loolu mooy tax renseignement bi am solo loolu nag niti état yi suñu Afrique yi nag niti état yi dañ ci làqatu léegi ba tudde seen bopp ay homme d'état la ñuy tudde seen bopp ba tax ñu nëbb yenn scandale yi am na scandale yoo xam ne day am ci état bi ay lu bari alal wala ay yenn yu doy waar yoo xam ne da ciy am léegi ki ko mën a nëbbu wala ki nga xam ne da caa bokkoon wala mu yàgg a fekk njuñ njaaj état ndax état foo ko fekk rek daanaka ab bandi lay doon état dina rey nit dina jël nit njaalooloo ko ngir am lu mu bëgg dina def naa ay méthode déloyale la ñuy utiliser dañuy utiliser chantage dañuy utiliser yeneen ak yeneen ngir am xibaar loolu lépp da leen koy jaral loolu nag boo xoolee léegi nit da koy mën a day gis nit ki day téye xibaar bi ñu tudde ko homme d'état boo gisee Sénégal léeg-léeg nga gis ñu naan yii diw homme d'état la de moom nangam li mu xam fekk ni daa yàgg bokk ci complot rek yàgg bokk ci conspiration loolu moo fi am état yi Afrique yi loolu moo ci bari lool koo gis daanaka kilifa goo fi gis lu ci ëpp kii ci ëpp mas naa digle ak rey nit wala mu digle ak njaaloo wala mu digle chantage wala nangam ñoom dañ koy def ba koy def seen xarit ba koy def seen i soxna wala seen ñeneen boofu monde bu doy waar la boo xam ne renseignement li mu leen jaral xëy na li ñu xam njariñam moo tax
boo xoolee àdduna bi aussi dama xam naa dinaa guddal ci wàllu militaire ak renseignement foofu parce que Russie boo xoolee tey doole ji mu am ba tey dañoo am ay yeneen société yoo xam ne yu bokkut ak seen armée yi dañoo am yeneen société yoo xam ne ay armée privée lañ ñuy doon ay mercenaires fay nekk wala yu mel noonu am na yeneen sax yu leen gën a biiree yoo xam ni kenn du ko xam sama classe gi duñ ci àgguñ ci mën a xam renseignement boobu armée yooyu boo gisee dañuy mën a dem ci kaw jaww ji man dem ci ay mars ak boo gisee tubaab bi léegi li ñu xewal mooy challenge bi ñu am mooy ay dinañ dem mars naani fa attaaya wala naani fa café yooyu li ñuy wax borom alali tubaab yëpp loolu la ñuy wax Elon Musk yéen a ngi koy dégg ay projet yi mu am ay dem ci planète Mars naani fa attaaya ak yooyu ci la nekk loolu yëpp da gis ni bewu àddina léeg-léeg dina ko indi ak yooyu boo gisee satellite yi Russie am ak armée privée yooyu moo ko may doole ji mu am foofu tamit dinaa ci ñambaas Iran tuuti Iran bu ngeen seetloo depuis 2008 wala lu ko jiitu bi Amérique bi ñu commencé ca Saddam rek ci Iran lañ commencé di menacer ba tey ñi ngi menacer ay programme nucléaire am ak yooyu waaye yooyu yëpp boo gisee li tax léeg-léeg ñu dem ba xupp bay nga yaakaar ne dinañ ko dóor waaye mënta nekk parce que renseignement yi ñoo leen waxal ni leen Iran am na arme yoo xamante ni bi arme yoo xamante ni bi bu ko dóoree mën naa yàq seen dëkk yi mën na faa àgg fu kawe seen jort loolu kon da ngay gis ni renseignement yow boo ko amee non seulement nga am armement bi mais nga am say agent de renseignement dañ lay protéger protection bu mag ndax dañ lay wax li xew li yeneen état yi di manœuvrer maanaam état yi yeneen li ñuy comploter ak conspiration yi am ndax état yi comme ay wujj comme nit ñi ni ñuy wujjee nii nit gis nit soxore ko wala nit gis nit mu am lii bëggul mu am lii nangam yooyu la état yi di def état yi dañuy soxorante ci seen biir am na état yoo xamante ne bii bëgguñu mën nañoo nangu ku ne am lii ba mu des kii mën nañoo nangu ku ne am ko ba mu des kii boo gisee Iran loolu moo ko may doole ji mu am ndax renseignement iranien yi boo ngeen xoolee bi Ben Laden bi ñu ko faatee ñoom dañ ni yëg nañ ni Ben Laden faatu na ñaari at avant maanaam 2009 lañ yëg ni Ben Laden faatu na américains yi ñoom 2011 lañ ko wax nga xam thèse bi ci américains yi joxe ñoom yenn agence renseignement yi dañ ne jàpp nañ Ben Laden fukki at ak benn ñu di ko wër léegi déglu leen ma ci loolu Ben Laden américains yi wër nañ ko fukki at ak benn ak dépense yi ñu ci def ñu ne jàpp nañ ko ci génn guddi rey nañ ko sànni nañ ko ca digg géej ga léegi loolu est-ce que xel xaw na ko mën a nangu iranien yi boobu dañ ni ñoom yëg nañ ni Ben Laden faatu na 2 ans ci ginnaaw te du américain yoo ko rey te loolu li koy dëggal mooy ci même at moomu bi ñu reyee Kadhafi dañ koy exposé ci àddina bi ñëpp di ko gis bi ñu reyee Saddam Hussein bi ñu koy rey moom pendaison ñëpp dañ ko def en direct télé yëpp di ko gis moo tax ba tey bu ñu nee américains yi ñoo rey Ben Laden loolu tamit lim bàyyi ci àddina bi ci ab jadal kenn xamul nu mu toll bu ñu xoolee ba tey ci àddina bi am na beneen phénomène bu fi am beneen phénomène de renseignement bu fi am mooy ay agent de renseignement ñoo xam dañoo nekkoon ci agence de renseignement yi ñii ay CIA lañ nekkoon ñii NSA ñii feneen ñooñu bi ñu fa nekkee dañoo mujj génn doon ay lanceur d'alerte mooy di wax li war a ñëw bu ñu yëgee ni dara war naa xew ñu di ko yëgal àddina bi boo xoolee coow am na coow yu fi amoon ci ginnaaw coowul Edward Snowden ñu bari doon nañ dégg turam ñu doon seetaan géopolitique wala ñuy seetaan àddina bi ni muy doxee Edward Snowden da nga ko doon dégg lu bari ay jamono kooku agent la woon agent wu CIA la woon boo xamante ne bii CIA dañ ko dafa nekkoon ba mu yàgg mu mujj nag génne ay xibaar yu bari yoo xam ba mu ko génnee def na tole bu mag ci àddina bi maanaam li mu yàq ci àddina bi kenn xamul lu mu toll ci wàllu finance ak ci ay homme politique yoo xamante ne bii da leen a incriminé ak yu mel noonu Wikileaks bu ngeen xoolee amoon na fi moo Julian Assange dinañ gën ko dégg moom aussi ci xibaar yooyu mu génn nga xam génne na lu mat ay 1 million de documents secrets yoo xam ne dañ koo dencoon ay documents la woon ay xibaar lay amoon waaye dañ ko nëbboon
mooy li may wax rek ni xibaar nit ñi moom lañ gën a mën a nëbbu waaye moom lañ gën a mën a wut. Panama Papers yéen a ngi ko doon dégg nga xam ne ay société offshore la yoo xamante ni lu mat 21400 sociétés offshore yoo xam ne ay hommes politiques ci àddina bi ay militaires ay hommes d'affaires ñoo ko doon def ngir évasion fiscale maanaam fexe ba nëbbu seeni état ni ñoom kat bañ a fay impôt foofu fañ dëkk dem ci ay dëkk wax àddina bi dafa am ay paradis fiscaux maanaam ay dëkk yoo xamante ni boo fa nekkee doo fay impôt société bu fa nekk du fay impôt ay île Caïmans ci la bokk Panama ci la bokk ay Suisse ci la bokk ak yeneen boo xoolee yooyu ñii di woote ay démocratie ak ay transparence ay yooyu mooy France ak yooyu ak États-Unis ak Angleterre seeni homme politique da cee bari ñoo xam ne ñooy rey nit ñi ak démocratie ak transparence ak yooyu mais ñoom seen alal yëpp foofu lañ ko yóbbu woon ngir bañ a fay impôt moo tax loolu bi mu siiwee ci renseignement yàq na lu bari loo xam ni golo yàq ko ci toolu banaana. foofu nag ci laay jóge daal di jàll nag ci li may tudde micro renseignement mooy information mooy li ñuy tudde information mooy lii am ci télé bi xibaar bii la télé bi di jox wala rajo bi di la ko jox wala nga koy jàng ci ab journal wala ngay xool ci internet ba am ko information yenn waxkat yi yenn ci ñiy gëstu ci wàllum journalisme dañuy wax ni mooy oxygène des temps modernes maanaam mooy oxygènul azmanul hadisa maanaam li nit di nooyee nii ci jamono ji mooy information te loolu li koy dëggal mooy ñun ñu ci bari ci ñun bu ñu yeewoo li ñuy njëkk a def mooy xool seen téléphone ñaare ñu xool télé yi wala rajo yi wala ñu déglu rajo wala ñu seetaan télé wala ñu xool réseaux sociaux yi information nag mooy bii di xew ci télé bi ak rajo bi ak journal yi ak internet bi mooy bii nga xamante ni bii dañ la koy jox place servie maanaam dañ la koy baaxee information boobu mooy liñ lay jox ngir nëbbu la dëgg boobu dañ la koy jox ngir nëbbu la dëgg parce que boobu da ngaa taayal maanaam da ngaa toog rek gëstuwoo benn rédaction xëy suba def ab journalam jox la lii xew na lii xew na lii xew na te loolu politiciens yi dañ koy def ndax médias yi dafa am ci ñiy làkk tubaab ñu ni maanaam média li muy jariñ dama bàyyi woon mokkal waxi tubaab moo tax dama ko bindoon mu ne loi médiatique bi consiste à tempérer cacher noyer effacer l'information maanaam information bii nga xam ne mooy dëgg-dëgg moom la ñuy dem gëstu ji ba mu leer amee ko ci méthode déloyale wala ñu amee ko ci méthode yu loyale état yi ñoo ko am wala société bi moo ko am société bi liggéey entreprise wala kii wala kaa am na information bu leer mu leer ko ni lii day raye wala lii day def li wala lii day def la mais da koy retailler da koy yettaat xool na mu ko bëggee xool ni mu bëggee yow nga gise ko boobu nag lañ lay jox ci télé bi wala ci rajo bi moo tax day moom mu ne information li muy jariñ loi médiatique maanaam média seen loi mooy dañuy fexe ba information bi ñu tempérer ko maanaam bu dagara bi yéegoon ba ca kaw ñu wàcce ko ba ca suuf ba nga mën koo consommer yow ba peuple bi maanaam ñun ñu ndaw ñi ñu mën koo consommer man leen ko nëbb man koo noyer maanaam nuural ko ci biir géej wala ñu mën koo effacer ba nga xam ni doo ci xam dara am na lu ñuy wax désinformation mooy ñu fekk lu xam ni am na muy dëgg ñu fexe ba dugal ci bopp nit ñi leneen lu bokkul ak loolu médias yi Sénégal yi boo xoolee lu bari dañ koy def léeg-léegi par exemple dara day am ci dëkk bi di actualité ñëpp xam ko nga mën a citer ay médias yoo xam ni duñ ca wax duñ ca yee duñ ca yàbbi xam nga bu tawee ba état daal di loi boobu état di kii di déclencher bu ay sinistre amee loi xaw ma nuñ koy waxatee waaw Orsec plan Orsec
bu tawee ay millimètres yu mës a taw ba état déclenché plan Orsec RTS daal di def benn bulletin information daan ni après la pluie c'est le beau temps wane ni moom ginnaaw bu mu tawee moom lépp baax la loolu kii seetaan RTS kese moom day jàpp ne inondation amul ci dëkk bi loolu mooy désinformation loolu nag da nga koy gis ci politique da nga koy gis ci lépp léeg-léegi actualité de phénomène politique day am kenn du ci wax nga gis média yoo xam ne ñoom duñ ci wax benn yoon seen yoon nekku ci dañ koy ignorer parce que xëy na am na ligne éditoriale bu ñuy topp am na loo xam ni moo leen tënk wala yu mel noonu loolu nag moo xaw a reer lool ci wàllu média ndax information ci micro maanaam information bu ndaw bii nga xam ni ñun moom lañ dosé rax ko njar ko ba nga xam ni mën nañ koo naan ñun ñu ndaw ñi boobu moom jàppal ne maanaam dose bi ñu lay jox la rek ngir nelawal la ñun nag ci boobu la ñuy topp rey ci suñ bopp lool boo xoolee Sénégal li leen gën a yitteel mooy information people mooy sëñ diw siiw na bu solee mbubb mu rafet ñu génn ko média yi génn ko révélation grande révélation sëñ nàngam en mbubb nàngam loolu dañ lay nelawloo wala ñu ne artiste sàngam ànd naag diw sàngam as ndawam wala benn waaye loolu après yow lan la lay jariñ ngay xool mais lan la lay jariñ te état bi te réew mi fees dell ak ay yuñ mën a wax léegi média bi dafay dem ba ñun ñun bawol yeeg yooyu dañuy jàpp ne xibaar mooy revue de presse rek revue de presse dañuy neex lool am na ñoo xam bu leen rawee sax dañuy dem dabu ji ko dem seetaan ko YouTube wala yu mel noonu ngay seetaan yaakaar nañ ne bu ñu seetaan revue de presse moom seetaan nañ dara amuñu xibaar amuñu dara fekk revue de presse dara ñaare ay gars yi toog te yu jub néeg te jub saal ne ab rédaction lañ bind lañuy bind wala ñu dégg waxi diw indi ko bu defee jox ko benn waay dafa doon phénomène bu xaw a garaaw ci information ndax léegi dafa doon loo xam ni doo xam comédie la doo xam théâtre la doo xam lan la daal ay dégg ku jekki-jekki yuuxu fee ki gën a mën a yuuxu wala ki gën a nuyul ci média yi wala organe de presse yi ñaari moom lañ koy jox Sénégal nag comme que waxa fii fay moom ku gën a mën a revue de presse rek da ngay jekki-jekki gis ñi doon ay kilifa lool ñii ñu promouvoir leen yóbbu leen ci ay postes yoo xam ni seenu njàng mayu leen ko seen xam-xam wala luñ prouvé ci biir tasum xibaar mayu leen ko internet nag ñun dañ koy jëfandikoo doy waar ngir am xibaar léegi boo xoolee yi xew ci dëkk bi enregistrement daf fee xew lool nit ñi koy waxal mi ngi lay enregistré nit day nekk foo xam ni biir këram la biir saalam wala biir néegam toog fa di wax ak njabootam wala mu toog ay xaritam di wax la muy wax nga gis kenn caméra ko da ngay xëy suba gis ko ci média bi internet bi moo tax audio yi ñuy def nga xam ne moo xew ci WhatsApp réseaux sociaux comme ni ñu koy waxee réseaux sociaux yi nga xam ne moo ci xew dafa jar a moytu am na ku ma doon waxal koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum réseaux sociaux yi nee na moom message audio WhatsApp warta weesu 10 secondes waaye da ngay xool loolu yenu maanaa la ndax boo gisee répercussions yi ñu jural ñun maanaam tasum xibaar dañoo jural ci léegi maanaam trop d'information dañooy joxe lu ñu warutoon a joxe lu ñu waroon a nëbbu ci suñ biir nga xam ne suñu vie privée la léegi da nga koy joxe ñaari nit bu waxee 1 minute nga déglu waxi nit 1 minute benn audio 1 minute boo ko analyser def ko ci yi ma tuddoon léegi mooy yi ñuy natte xibaar mooy ci algorithme yi wala ci nga analyser ko di nga mën a xam personnalité même boo ko gisul di nga mën a xam personnalité nit ki à peu près nan la maanaam nit kii kuy gaaw a mer la ku bari kaf la wala ku dëggu la wala ku bari caaxaan la wala yu mel noonu yëpp da nga ko ci mën a xam boo dégloo nit ba xam 1 minute la ñaare boo gisee pour ñu mën a tracer appelu nit wala ñu mën koo localiser da ngay gis ni
dañ naan la appel li na mat 1 minute rek bu ko matee rek dañ koy mën a localiser wala ñu trianguler ko triangulation benn méthode la bu ñuy def ngir mën a localiser appareil bi fu mën a nekk. wax léegi-léegi bu ma gisee nit di woote ci appel ci numéro privé ne day bañ ñu xam ko wala yu mel noonu da ngay gis ay ree daf lay xaw a jàpp ndax ki lay jox appel bi société bi lay passe appel bi maanaam Sonatel bi lay passe appel bi jàppal ne xaw na laa mën a sànniw xeer fi nga toog. moo tax mooy nii damay teg samay loxo nii ne la defal li ngay def waaye gisuma la loolu lay xaw a ndiru ab ruse loolu nit ñi loolu ñuy def nag yombalal ñu jumtukaay yii defuñu ko ngir baax de ay dañ koo def ngir gën a mën a tiire ci population bi ay xibaar population bi ay xibaar loolu nag ñoom am na yuñ ci jëlee am na yuñ ci jàng xam nañ léegi population bi Sénégal mbumbaay moo leen xaw a ñor mbambu du fi weesu 1 mois xam nañ ni population bi moom lu coow bari maanaam day ñëw jàll loolu xam nañ ko politiciens yi boo gisee moo tax ñuy utiliser yenn méthodes yi bu scandale amee ci état bi benn malversation maanaam ku këpp kees wala scandale bu mag kilifa gu def lu mu warta def da ngay gis ñu créer diversion maanaam am benn événement buñ créé ci suuf ngir nëbbe ko loola loolu yëpp ci xibaar la buñ ñuy jox ndax loola événement xibaar dañ koy créé dañ koy wuti dañ koy créé xibaar boobu buñ ko créé bu ko defee boobu def buzz moom la ñëpp di wër bu ko defee nag booba nit ña wëlbati ku nekk ca booba fàtte ba ca des bu ngeen xoolee ay jamono coowul nangam milliard xewoon na fi ñu naan jox leen ñu suñu 400.000 jox leen ñu suñu 600.000 waaye léegi kenn déggatu ko ndax yi fi jaaraat ci diggante bi ay diversion dafa bari ba régime Abdoulaye Wade nee nañ dañ daan financé sax ay làmb ngir mën a nëbbu yenn scandale yi wala ñuy financé ay yenn événement culturel yi ngir mën a nëbbu ay kii loolu mooy information maanaam information bii ñu lay jox daal nga xam ni mooy génn ci télé bi wala ci rajo bi wala ci internet bi moom mooy ki la koy jox ni mu bëgg nga gisee ko àddina wala nga gisee ko mbir yi noonu lay mel boobu daanaka du information fi may xaw a mujjee damay dugg ci position wu Sénégal nag ci renseignement moom bu fekkee ci phase bi ñu doon wax maanaam ci dimension bi ñu doon wax comme ay Russie ay États-Unis fi ñu ci toll foofu Sénégal toll ca parce que menaces yi pesé wu ci kaw ñooñu yi tegu ci kaw ñooñu teguwul ci kaw Sénégal ñooñu kii nga fa terrorisme nga ci seen buntu terrorisme donte terrorisme ñoo ko taaye ñoo ko def nam leen neex tudde ko terrorisme yeneen ak yeneen ak ngi seen buntu am na diggante seen biir ñoom dañoo fiirante lool de état yu Sénégal yi nag ñun suñu état yi dese nañoo mel noonu état wu Sénégal boo xoolee am na direction générale des renseignements intérieurs am na direction générale des renseignements extérieurs day jëlee xibaar fii ci biir réew mi loolu la ciy ëpp mooy xibaar yi ñuy def ngir jàpp kuy jaay drogue wala démantèlement réseau prostitution wala réseau ay ñuy jaay faux médicaments yooyu daal aay nañ ci lool moom Sénégal boo xoolee bu ñu fi toppee dealerub drogue moom li ñu fi jàpp ci drogue sax dafa bari lool sax ngeen xoolee it li ñu fi jàpp ci ñuy jaay seen bopp wala ñu tas mbootaay goo xam ne dañ doon ànd di jaay seen bopp wala yu mel noonu léeg-léeg li ñu koy tas li ko police tas bari na. léeg-léeg am na kilifa gu ma waxoon ci renseignement Sénégal yi ne ma léeg-léeg terroriste dina fi dugg ñoom ñu yëg ko dañu ànd ak moom ba mu génn réew mi dañ ko topp encadré ko du xam ne ñu ngi koy topp ba mu génn réew mi waaye loolu moo ma ko wax. boo xoolee Sénégal dafa manque renseignement Sénégal bu fekkee am na fi ñuy tukki tuuti di dem ci réewi Europe yi wala occidentaux yi dañu xam ne Sénégal daa manque renseignement gis nga dëkki Europe yi mbedd moo gis am na tur roq boo gis am na tur pax moo gis la état bi wutal na ko tur nga xam wutal na ko tur wutal ko maanaam nu mu ko mën a localiser maanaam ay coordonnées géographiques yoo xamante ni bii nangam degré nga xam ne bu ca bëggoon a sànni dara da ko fay sànni xam na fu mu nekk. boo xoolee Sénégal bu ñu lay tegtal fii dañ naan la jàddee ci maire bi jaay caaf boo demee ca jallu suuf ba yooyu lañ lay wax léegi tey boo doon laaj ab tubaab
foo dëkk danaan la 27 rue nangam 221 Paris xam la lay wax waaye fii man boo ma doon laaj fu ma dëkk tey mën naa la ko expliquer ci 2 minutes doo comprendre. état bi xamul suuf si maanaam suuf si Sénégal moom daanaka xam ko manque de renseignement bi mooy waral boo gisee tey Sénégal ñu ne la Senghor maye woon na maanaam tey fi gazu Mauritanie bi feeñ te gazu Sénégal bi ñu wax Ahmeyim feeñ fa maanaam nga xam benn bët bi daa nekk ci Sénégal beneen bët bi nekkee ci Mauritanie loolu ñi fekkee histoire tuuti avant indépendance yi dañ naan ci Sénégal la woon ba Tikkent boo weesoo Rosso ba Tikkent loolu ci Sénégal la woon waaye Senghor nee na ab artiste la woon ab poète la woon nee na da doon dagg bopp gaynde moo tax mu may ko gànnaar boobu amoon renseignement parce que booba outils yi wane ni foofu am na pétrole wala am na gaz am na fi ndax boobu fii ci Ngadiaga tubaab yi découvrir nañ fi gaz te boobu ay année 1960 waaye Senghor gàttañ lu woon lool ci lool manque xibaar moom daf fee bari lool état bi li mu war a xam xamu ko boo xoolee état renseignement généraux yi état yi maanaam ñun bu ñu ko waxee ci këri sëriñ si da ngay gis bu ñu nee renseignement généraux ci diw ab renseignement généraux la ñun ñoon la ñuy gën a wax dañ koy ragal parce que mooy koy nettali rek day jël ci kër sëñ bi recevoir na kii sëñ bi kii na yi dem jël ko yóbbul ko état bi loolu la koy gën a doy état bi renseignement am lim fi mu ko gën a orienté mooy ci politiciens ci ay yu jëm xam li ñuy def xam fu ñuy dugg xam ku ñuy waxal xam lu ñuy nas ay ñaare consentiruñ ko dëgg ci maanaam ñi état bi di doxee ak ni ñu ko war a protéger. ci yoonu murid nag boo gisee ñun moom dese nañ koo fonk yoonu murid yi ñuy dund moom renseignement maanaam mën nañ ko buñ ko amee sax téye ko moo ñuy jafe lool man xëy na fii ma toog nii mu bëggoon a xam tey ñan ñoo seet sëñ Muntaxa mën naa koo xam léegi te loolu war nañ koo mën a def ba mu doon lu confidentiel yi nga xam ni moo tënk yoonu murid wala dawaabit yi nga xam ni mooy piliers yi ndax yoonu toll ni yoonu murid daa soxla renseignement ak fi renseignement toll ci àddina bi ak li muy jariñ yoonu murid lu mu soxla la lu mu war a jëfandikoo la moo tax man maa ngi suggéré ñu am agence boo xamante ni bi wala kuréel goo xamante ni bi dinañuy gëstu fexe ba ñag yoon wi parce que yàlla moo wax ni wa kulla shay'in ahsaynaahu adada lu ci nekk dañ koy tënk yoon wi da nga ko war a xam pourquoi pas nga xam ñaata murid sax ñoo am ci àddina bi waaye fi mu toll nii kenn amul benn donnée bu lay wax ni benn statistique bu lay wax ni murid yi nii leen toll ci àddina bi amul te yoonu murid ñu war a mën a am doole lañ ci renseignement ngay xool tey këri Sëñ Tuubaa yi ci àddina bi ni mu toll tey réew mooy tudd ci àddina bi te ab murid amu fa jafe na lool ñooñu ñëpp nag ay force dormant lañ ay doole lañ yuy nelaw yoo xam ni mën nañ leen a jëfandikoo am ay renseignement ndax marché wu renseignement marché wu xibaar jaayum xibaar mooy li gën a dox ci àddina bi ndax jaayum xibaar nit dina xam benn xibaar léegi doonutoon dara benn xibaar lay xam rek jox ko état wala keneen mu jox ko ci ay xaalis bu dul jeex wala mu jox ko société mu jox ko ci xaalis bu dul jeex wala mu jox ko léegi-léegi bu dee délinquant yi sax bu ñu xamee benn xibaar ci mel ni États-Unis wala yooyu dañ leen di jox immunité maanaam wax leen leen état mën a toppatu leen dara nga xam ni protection totale lañ lay jox dañ lay protéger di la kii te loolu renseignement ñaare moo leen koy may loolu daal lañ tënkoon ci bunt bi ci lu gàtt bëggoon ko bokk ak yéen di ñaan nag mu doon lu xaw a am njariñ tuuti wala mu doon luy am njariñ xëy na dañoo bari wax rek waaye ñi ñu ko gën a xam fuuf ñi ngi fi ñi ñu ko gën a maîtriser fuuf ñi ngi fi ndax lii du suñ domaine dañ ay gëstu la rek yu ñu def xëy na yàgg gëstoo bari xaw a sob tuuti moo tax rek ñu ciy xam yi ñi ngi liggéey bi ñu ngi koy rafetlu lool te ñaan yàlla àggale ko fu kawee suñ njort ñaan yàlla lépp luñ ci séentu ñu am ko ci di sant bu baax mbooloom Al Wafa ak kilifa yi sëñ Cheikhouna ñu ngi lay sant bu baax di sant kilifa yëpp di sant it ñi nga xam ne ñoom laa àndal jóge Touba sëñ Mohamed Nazir Niang nga ànd ak moom muy sama kóllëre lool
ak Mouhamed Lo sama rakk ànd ak sëñ Malick Gueye mu jóge ba Louga moom it xëy na daa bëggoon a amoon yéene ñëw fekke si waxtaan yi benn ci bi mu yégee ni dañ koy def mu sacrifié lépp ñëw ci. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm tey gën a rafetlu boole gi ngeen ñu boole ci seen bopp ak honneur bi ngeen ñu jox ñu di ko rafetlu lool di leen ci sant tey ñaan yàlla àggaleel ñu liggéey bi fu kawe suñu njort ma tawfiqiya illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Mouhamadul Mourtada Lo ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom nga ñu baaxe tey te mooy lu jëm ci renseignement ak yan jeexital la mën a def ci dunduk doomu aadama nga indi ci lu yaatoo yaatu lu matale lu leer tamit teg ci xam naa ne ginnaaw bi ñu ko jagleelee kàdduy cant ak kàdduy ñaan ci effort yi nga xamante ne def na ko ngir baaxe ñu li ñu baaxe tey dañuy jox kàddu gi rek kenn ci ñi mu àndal muy sëriñ Mouhamadul Nazir Niang ni mu ko waxee léegi mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom ngir teewe jataay bi ni mu limee délégation bi mu bokk ci sëriñ Malick Gueye ak sëriñ Khadim Gueye ak sëriñ Mouhamed Lo kon dañuy jox rek sëriñ Mouhamad Nazir su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaanee bala ñu ñëw ci programme ay bis gi ñu dëgmal incha allah ak leneen li nga xamante ne mooy laaj yi aju ci waxtaan wi xam naa ne ñu fàttali mbooloo mi rek ne laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiq kuréel gi nga xamante ne ñoo amee gëstu ko ak tontu ko ñoom ñi ngi xaar laaj yooyu kon képp koo xamante ne am nga laaj bu aju ci wàllu fiq rek incha allah boo ko andee dis na ko gëstu tontu ci incha allah kon li ñuy def moom mooy ba ñu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi rek dañuy jox kàddu gi sëriñ Mouhamadou Nasir Niang su ko defee mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla mu boole ñu baal di ko ñaan moom mawlaana subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu yàlla te fulal ñu ko làqal ñu ko fu yàq agut di nuyoo ko ziyaare alxalifa cheikh Mouhamadul Bachir Anta Niang di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootuk borom daaru gépp di am mbégte bu baax ak kontaante ci teewaay gi ñu teew ci barab bu tedd bii di daarul Muxti ànd ak suñu jawrin ji di Cheikh Mouhamadul Mourtada Lo ak waxtaan wu am solo yi nga xam ne waxtaanee na ko fi mu mel ne thème bi day xaw a raar lool ci jataay yu mel nii ñu koy jëfandikoo waaye lu am solo la luñ war di waxtaanee la saa su nekk ndax ad diinu moom yemul rek ci ibaadaat waaye ci muamalaat nag dafa yaatu lool lii ci la bokk ndax almaalumaat muy information ci islam alquran da koo jox solo ndax boo déggee yàlla naan in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu kon day mel ne moom saxal na ne maanaam information lu am solo la suñu déggee ni ko Cheikh Mourtada traité kon day mel ne ñun suñ dund gi yépp information la nga xam ne nit ki da koy tàmbalee ci boppam muy ay information yu muy xam ci boppam ndax borom bi subhanahu wa taala buy wax naan wa fi anfusikum afala tubsirun mooy day bëgg nit ki saa su nekk muy taxaw di am njàngat lu muy jàngat ci boppam ndax léeg-léeg sax sa cër yi nga xam ne moom la yàlla dénk da nga ci jële ay information léeg-léeg nga yëg dara di metti am na ishaara bu muy def ci benn barab am na information bu mu lay jox mën naa am jenn tawat moo nekk ci benn barab ci yaram wi
bu boobaa la ngay njëkk a def mooy da nga jóg ngir jéem a vérifier information boobu muy da ngay dem ci ay structures de santé sanitaire ñu xoolal la sa yaram xool barab bay metti wax la information réelle bi muy al maaluma as-sadiqa loolu nag ni mu soxalee nit ki ci jëmmam noonu la sax soxalee société bi noonu la soxalee dund gi yépp waaye nga gis ne suñu état yi muy état occidentaux yi muy ñun suñu état yi ñu am fii ci Afrique daanaka ci information la ñuy dund nga xam ne ci biir dund googu ñu dund ci information da leen a jaral lu nekk gis nga ne ko suñu mot laa waxee nga xam ne dañ ciy financer ay milliards yu bare ngir am ay information waaye ci loolu sax dañ ciy gis ne ci biir wuti information boobu day am lu ciy feeñaat muy li ñuy wax zahiratu tajassus muy agent secret wu nga xam ne da ngay gis ne état bi saa su nekk li koy soxal mooy dana fexe am information ci ay wujjam muy ay opposant dana fexe am information ci aw askanam léeg-léeg ñooñu ay jaasus la ñu nekk ay jaasus la ñu nekk yoo xam ne ñooy nekkal état ci barab yàpp di ko informer gis nga ba ci suñ këri sëriñ si sax da nga koy gis da ngay gis ne maanaam ñoom dañ fiy nekk ci biir lépp luy xew ci biir kër sëñ bi léeg-léeg sëñ bi mbu mi yendoo mbu mi fanaanoo lépp sax dañ koy wax état bi kon mu mel ne loola jar na jot na ñu gën koo jox gëdd rawatina comme ni mu ko waxee ci mujjantal gi wàccee ko ci suñu niveau ci yoonu murit ñu gën koo jox gëdd gën koo waggar te xam ne mënuñ ko ñàkk day jot ñun ñu am information fépp xam murid yi ñu toll xam murid yi ni ñuy yëngatoo xam seeni dal xam seen lépp bi ki des sëriñ bi tamit waruñu ko bàyyi noonu rek ku jógee ca àll ba dikk ñëw ñu bàyyi ko mu gisee ak sëriñ bi ndax léeg-léeg dafa am ay lobby internationaux yoo xam ne maanaam la ñuy représenté ci biti du doon lu rafet diine rafet lu bu ko aada rafet lu bu ko léeg-léeg nga gis ay lobby yoo xam ne mën naa doon ay maanaam dañuy yëngatu ci wàllum borom ñaari tur yi léeg-léeg kooku kilifa gu mag gi moom du ci xam dara léegi day jot kilifa gi maanaam yoon yi war na am ay réseau yoo xam ne bu nit bëggee jógee fële ca àll ba war a ñëw gis sëñ bi war na ñoo xam ne bi sàngam ka diw war na fee ñëw gis sëñ bi ñu ne kii ci lu mu yëngatu ñu ne ci nangam la yëngatu ci sàngam la yëngatu bu ko waree gis xam nañ ko bu ko warut a gis xam nañ ko loolu yaakaar naa liggéey bu yaatu la laaj liggéey bu baaxit rek la laaj waaye buñ def nii rek ku ñëw rek joxe dara ñu bàyyi la nga gis sëñ bi léeg-léeg mën naa toog photo ak sëñ bi te kooku xëy na la muy représenté ci bitti baaxut bu yàggu rek dama koy wax am ci koo xam ne xëy na ñëw na ñu bàyyi ko ma gis sëñ bi ñi wër sëñ bi ñu ngi naan ko kii ku baax la te kooka maanaam principe yi muy défendre yooyu du principe yu islam d'accord du yoo xam ne maanaam islam d'accord na ko mbañum rus d'accord na ko loolu nag bu fekkoon am nañ organisé wuñ na de tel que ne xam nañ kii avant muy ñëw lii la bu ko waree gis xam nañ ko bu ko warta gis xam nañ ko kon daal ñu xam ne information moom mënut a ñàkk ci dund gi saa su nekk war nañ koy am léeg-léeg nag nit ki mën nañ koy jox ay information réelle waaye mën nañ koy jox ay fake news léeg-léeg ñu jox ko ay xabaar yoo xam ne du xabaar yu dëggu waaye lu ci nekk rek buñ ko joxee information la ca gën mooy na ko vérifier bala moo gëm ndax na ko taxaquq bala moo gëm ndax léeg-léeg boo ubbi réseaux sociaux yi mën ngaa ubbi WhatsApp wala nga ubbi Facebook léeg-léeg ñu tàggale ne la diw faatu na te boo demee ba ci biir nekkete loolu ay fake news lay doon wala ñu jox la yeneen information ne la barab sàngam am na lu fa xew barab sàngam am na lu fa am te boo xoolee ba ci biir yooyu yëpp ay fake news la kon loola day jar ne maanaam yow ci sa jëmmi bopp war ngaa améliorer sa bopp war ngaa tàggataat sa bopp ba lépp luy ñëw ci sam xel lépp luñ lay wax lépp luñ lay xibaar war ngaa am yow say facteurs yoo xam ne fa ngay mën a jaar ba analyser ko ba xam lii ba xam dëggu na wala dëgguut da nga koy gis fii ci réew mi da nga koy gis ci suñu médias yi léeg-léeg nga gis ci journalistes yi ñoo xam ne bu diw taxawee wax benn xibaar danañ ko analyse boo xam ne yow boo amee am xel tey xalaat da nga xam ne diw mee ndekete la mu doon wax da ko doon wax rek ngir sëlëm askan wi waaye ndekete lim doon wax waroona ak dëgg kon loola jullit bu nekk taalibe bu nekk la ko war mooy muy gën a gëstu maanaam xam-xamam di ko gën a xóotal ci wàllu googu te bañ a bàyyi rek ñu di ko jox information lu ñu ko jox mu consommé waaye buñ la joxee rek fa tabayyan maanaam na nga confirmer maanaam na nga vérifier ba xam liñ la jox dëgg la wala du dëgg
vraiment ñi ngi am wax dëgg yàlla satisfaction ci waxtaanu suñ Mourtala yi di ci bëgg lool di ci kontaan lool joxe na fi xam-xam boo xam ne jàpp naa ne gëstukat yi nekk ci jataay bi ku ci nekk soo jigee da nga amaat weneen yoon woo xam ne di nga ko jëlee ci waxtaan wi ñuy ñaan waxtaan wi doon lu jur njariñ ci ñëpp te ñu jariñoo ko di jaajëfal mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawal lii di leen sant di leen gërëm ndax ñun de yàgg nañ ko topp mën naa ne la diirub fukki at ak juróom wala lu jege ñaar fukki at ak nii ñu ngi koy topp ci internet bi di ko topp ci rajo yi xëy na yàllaa ngi doog a dogal suñu teew fi di ñaan yàlla li ngeen ci jublu ci lu baax yàlla na yàlla mottali yéene ji bi jaahi sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam haza wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Mouhamadou Nazir ci taxaw seetlu bu am solo bii nga xamante ne def nga ko ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane xam naa ne dañuy ñëw ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi rek waaye ñu fàttali mbooloo mi ne suba incha allah ci juróom-ñetteelu fan bi fas yéene nañoo dalal sëriñ Bachiru Mbàkke moom sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu fas yéene ànd ak ñun ci usulu tariqa al muridiya mooy dëgg yooni murid kon incha allah bu dee ci juróom-ñeenteelu fan bi danañu fas yéene dalal professeur Massamba Diouf mu ñëw ci as-siha al-amma te mooy santé publique mooy saytu wér-gu-yaram askan wi. bu dee ci fukkeelu fan bi docteur Khadim Bamba Diagne la ñuy fas yéene dalal ci stratégie tanmiya al-mahalliya al-qaa'ima ala siraa li duwali saa'ida wa Sénégal ka namuzaj mooy yoon yi nga xamante ne ci réew yu soqaliku jaar te jaare ko ci wàllu mbay ñu mën cee andi misaal ci Sénégal bu dee ci fukkeelu fan bi ak benn Serigne Mbacke yu fay jëwriñ di ki nga xamante ne moo représenté xalifa général des mourides fële ci Ndakaaru moom la ñuy fas yéene dalal mu ñëw ci ad diplomatie wa tariqa al muridiya mu yoonu murid ak seeni xalaat ak seeni jëflante yu rafet bu dee fukkeelu fan bi ak ñaar danañ dalal sëñ Fallou Sarr nekk di jiite service d'hygiène fële ca région de Diourbel mu fas yéene ànd ak ñun ci an nazafatu min al iman mooy ak cet muy wàllu hygiène bu dee fukkeelu fan bi ak ñett Serigne Cheikhouna Diop la ñuy fas yéene dalal incha allah mu ñëw ci madarisul quran wa mashakiluha muy daaray alquran yi ak jafe-jafe yi ci am bu dee fukkeelu fan bi ak ñeent ñu fas yéene dalal Serigne Ahmadul Badawi Mbacke moom Serigne Fallou mu fas yéene ànd ak ñun ci mu jàmmaa Seyxul Xadim wa asaaruhu fil mustaqbal muy daara ji nga xamante ne moom la Serigne Mouhamadul Muntaxa tabax fii ci Touba am gum am solo ak yan jeexital la mën a indil askan wi kon incha allah loolu muy tënku programme ay bis gi nga xamante ne moom la ñuy tàmbali suba kon dañuy jox kàddu gi rek Oustaz Ahmadou Mbow su ko defee mu ñëw ci yenn ci laaj yi nga xamante ne moo ci waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen ndokkeel ci weeru koor wu sell wu tëdd wi mbokk mi ñu ngi lay sant bu baax ci turu mu assasatul wafa bi xuquqil iman di ñaan yàlla mu wéral la te bàyyi la ak sam xel waxtaan wi déglu nañ ko am na solo lool te ku ko déglu te bàyyi ko xel di nga ci jariñu lu bëree bëri mbokk yi teewlu nañ ko te mel na ni itam jariñu nañ ci ndax laaj yi firnde la ci mbokk mi nee na da doon laaj li ñuy wax BMS mooy lan ak lan mooy liggéeyam li ñuy wax BMS. waaw BMS yaakaar naa mooy bureau mobile de sûreté maanaam ci bànqaas la ci police boo xam ni renseignement lay yittewoo maanaam di ci police frontière yi wala police aéroport fépp fu police di taxaw rek day am agent bu BMS boo xamante ne bii day man di renseigner police ci ñi muy seet ñi nga xam ne yoon da leen di wër wala ñi nga xam ne police da leen di wër ak ñi nga xam dañ leen a fiché nga xam ne fu ñu leen gis dañ leen signalé ni ñii kat ñi ngi fi wala ñii dugg nañ fi BMS loolu lay gën a yittewoo ci renseignement lay dox.
jërëjëf kon BMS ñoom ci renseignement lañ gën di yëngu ci lu baree bari di ci jëm mbokk mi da doon laaj accord yi nga xam ne dafay am ci diggante réew yi ak colonisateurs yi maanaam yow noo ko gisee ci sa biir waxtaan. accord yi am ci diggante réew yi ak colonisateurs yi dañuy dellu tuuti ci ginnaaw ci colonisateurs yi bi ñu fi jógee ñan lañ fi bàyyi woon. colonisateurs yëpp bi ñu fi jógee bu fekkee suñ dëkk yi nga xam ne mooy Afrique subsaharienne maanaam dëkk yi ñi fi tubaab bi bàyyi ñëpp doomi tubaab lañ maanaam tubaab ba leen yar def ci ñoom li mu bëgg ñu def ñu nekk ci ñoom jàngal leen ñu jàng ci école yi tubaab nga xam ne prolongement wu tubaab bi lañ maanaam tubaab bee dem bàyyi fi doomam naan koo defeel nii accord yi fi am ci seen monnaie yi ñuy jëfandikoo wala accord économique yi ak accord militaires yi yooyu yëpp day firndeel li ma wax ni ñooñu ay doomi tubaab lañ boo xoolee suñu Afrique gii nga xam ne moom lañ nekk ñi fi xeex seen indépendance bariwul Sénégal nee nañ xeex nañ ko waaye da ngay xam ne xeexuñu ko xëy na Guinée mi ko fi xeex gis nañ ko ba tey xëy na ci Afrique ñi gën a riche ci Afrique la ci ay richesse waaye ñi gën a pauvre la ci développement loolu lépp galgal yi ko tubaab bi def la rek tubaab bi dem na waaye bëggutoon a dem moom la ñuy gis ci Mali ba tey Mali tubaab bi nekk na fa nee na da leen di protéger ci terrorisme ñoom ñu ne ko demal bëggatuñ la mu ne damay toog ba mu indi li mu indi. jërëjëf mbokk mi daf doon laaj maanaam yan lor la nga ñuy wattandikuloo ci maanaam ci renseignement waaw. renseignement daal damay ci moytandikuloo yow mbokk mi may laaj mooy bul def luñ la jox nga jëfandikoo ko am confiance moom bu ko jox kenn ci renseignement ndax renseignement ki la koy jox moom ki ñëw jox la ko gratuitement ñaare am na ci intérêt am na lu mu bëgg nga gëm ko wala am na fu mu bëgg nga yóbbu ko fa wala yu mel noonu moo tax da nga ciy teey bu baax renseignement daal gëstul sa bopp ba xam ne lii dëgg la mooy gën a wér bu dee renseignement yi ñu lay jox nag ngay ak plat dessert la rek yoo xam ni mooy xew ci télé yeeg rajo yi moom mooy information yi yooyu comme ni ma ko waxee ci biir waxtaan wi rek lu ayu nit dajaloo la bëgg nga gisee ko nii ñu la koy jox kon nag renseignement daal comme ni ko alxuraan waxee rek in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu mooy ki lay jox renseignement bul ko àtte ni faasiq la waaye rek xamoo lu mu ci jublu kon nag li nga lay xam ni moo lay musal ci renseignement bi nga tayaqun ci mooy tabayyun rek analyse yi nga mën a def ak ni nga ko mën a leerloo ba mu leer ci sa bopp nit ki rek ak ku nekk ak la ko doy ak ku nekk ak ni muy jàppe lu wóor moo ko xam. jërëjëf laaj yi bari na waaye waxtu yi moo xaw a xat ba ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal di fàttali bokk yi bu baax ni laaj yi fiq yi insha allahu taala bu subaa danañ ci ñëw ci tontu ko képp ku am laaj ba fiq bu la yitteel mën nga ko yónnee insha allahu taala danañ ko fi jaarale te daañu ko tontu itam suba lañ koy tàmbale bu soobee yàlla laaj yi fi jotoon nekk si yëpp daañu leen tontu insha allahu taala fàttali ñëpp ni bu subaa insha allahu ñu ngi dalal Serigne Bassirou Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaha muy waxtaane ci dëgg yoonu murit waxtaan wi it képp ku mu raw na nga bàyyi xel ci rajo yi nga xamante ni ñoo nekk diggante Touba ak Darou Mouhty tàmbalee ko ci rajo bii di Darou Mouhty FM 104.4 en direct lay def waxtaan wi bés bu set waaye naka noonu Bawal Média danañ ko jàllale kon ñi ngi sant wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh